fukki fan ak juróom ñett ci weeru mars atub 1855 dëkk yi di Soet nii Fos Biney Njàkk Aral Jaran ak Njajeer yépp la Faidherbe bi lakk. weeru mars atub 1855 dëkk yi di Marsa ak Undunba tamit Faidherbe bi lakk na leen. Bakel mu raafal ko. juróomi fan ci weeru avril atub 1855 Faidherbe bi taal na dëkk bu ñuy woowee Naye nekk ca penkub Sénégal. ñeenti téeméeri nit faatu nañu ci lakk-lakk yooyule. ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weerub juin atub 1855 Faidherbe bi lakkati dëkk yi di Soxon ak Njat Amar Fall. ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weeru juin atub 1855 Faidherbe bi lakk na dëkk yi di Kilen ak Ross. fukki fan ak ñeent weeru juin atub 1855 Faidherbe bi soxna ay fetal ci ay nit yu nekkoon ci booru Xorndoli ca Damga ak ay yàq yu bari ci booru Bakel teg si lakk Koungheul. fukki fan ak benn ci weeru août atub 1855 Faidherbe bi yàq dëkk yi di Caabo ak Koungheul ñu ëpp ci ña fa dëkkoon mu lakk leen. fukki fan ak juróom ñett ak fukki fan ak juróom ñeent ci weeru décembre atub 1856 Faidherbe bi dugg ci dëkk bii njëkk nekk ca Njàmbur nangu seeni alal teg si lakk dëkk bi niki dëkk yii di Wadan ak Baral. fukki fan ak juróom ñett weeru mai atub 1859 Fatick ak mboolem dëkk bu ko wër Faidherbe bi daf leen lakk gannaaw xare Logan Dem. weeru mars atub 1861 ñaar fukki dëkk ak juróom ci diggante Kel ak Mexe la Faidherbe bi lakk. ñi deewul ci lakk-lakk yépp mu sox ay fetel seen kaw. ñetti fan ci weeru avril atub 1861 Kër Ali ak mboolem dëkk yu ko wër Faidherbe bi nangu na seen alal teg si taal seeni dëkk. fukki fan ak juróom ñett atub 1864 dëkk yii di Boseyaade ca Fuuta Faidherbe bi dellooti na nangu seeni alal rey seeni nit yàq seeni dëkk. li ñu fi lim yépp ci ay ñaawteef teewul ci réew mi ñoo ngi màggal nit ku yées kooku di Faidherbe nga xam ne rey suñuy doom sàcc seeni alal yàq seeni dëkkuwaay moo doon dundam. ba tax na pont bi gën a siiw ci Sénégal nekk ca Ndar moom lañu ko dara jaalee teg ci ab l'école ak benn statue bu nu ñugg ci xolu dëkk bi ci bërëb boo xam ne moom tamit lañu ko dippee mel ni dafay kokkali ndar-ndar yi ak mbooleem doomu Sénégal di leen fàttali ñaawteef ak metit yu ñu dund ndax nit soosule. guddik ñetti fan ci weeru setumbar gannaaw ngelaw ak taw yu rëy statue boobule daanu woon na ci suuf mu doon bunt ngir ñu jëlee ko foofule niki ni ko ñu bari doon sàkkoo ci doomu réew mi nga xam ne li leen soxal mooy jox nit ku ñuul ay yelleefam. waaye jëwriñ bi nga xam ne moom lañu dénk wàllu caada ak cosaan àndoo ak maire bu Saint-Louis delloo ko ci bërëb bi mu nekk. te statue boobule li muy màndargaal mooy lakk yi Faidherbe bi doon lakk suñu dëkk ak dëkkaan yi ak di fitnaal suñu kilifa yi suñu doomu dëkk yi mu daan toroxal ak a rey. ci gàttal daal statue boobu dafay mel ni rekk ñuy màggal suñu nooteel bi mu tegoon suñu